abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaw de prime abord me présenter mes condoléances au président de la République. C'est la première autorité du Sénégal. Par ricochet, condoléances au peuple sénégalais, particulièrement famille victimes yi di souhaiter prompt rétablissement aux blessés te xam ni accident amul dayoo bu tuuti. saa boo amee accident rek c'est la désillusion désespoir mooy am au niveau de certaines familles donc di massaw ñëpp ku ci ñàkk sa mbokk ñu ngi lay massaw di la waaye comme li nga wax rek ay répercuté wu tout le temps comme li ñu naan rek la sempiternelle rhétorique mooy bu accident amee ñu investir les plateaux télé def ay éditions spéciales nit ñi méttitlu ko 48 heures après le Sénégalais retourne à ses vieilles habitudes. Donc je pense que loolu la ñu war a juguler j'ai l'habitude de dire que ni Sénégal dañoo bàyyi ba insécurité routière installé wu ba jël yenn proportions yi ñu doog a jóg pour di ko xeex donc fa ñu waroon am action ci temps réaction la ñu toll boobu fekk na béy wéy na mbuus mais nag comme il n'est jamais trop tard pour bien faire on va faire une mutualisation secteur bi ku ci nekk ci li ngay yëngu nga joxe sa contribution ñu bañ ko def mur de lamentation ku nekk ñëw di wax waaw lii on essaie de donner des esquisses de solutions pour que ñu mën a préserver la vie des Sénégalais sur nos routes. Bon xam nga dañuy am tout le temps bu yu mel ni amee on pointe du doigt l'État mais dañuy fàtte ni c'est nous l'État ñun Sénégalais yi ñoo fi teg État du Sénégal donc dafay transcrire suñuy bëgg-bëgg ak suñuy mbébét mais ñun suñu bopp ñoo war a def introspection. lan mooy introspection sénégalais bu ci nekk muy jëfandikoo tali moo xam ka dox ak tànkam moo xam ka yor deux roues ko yor mu war a seet ne man lii may def nii est-ce que méngoo na ak sama jëmm est-ce que du ma lor parce que yu ci bëri nag c'est du maa tey parce que après fu ñu koy wekk ndogalu yàlla Dieu a bon dos au Sénégal bu dara xewee rek ñu ne ndogalu yàlla mais man dama koy wax te di ko réitérer dëggal ko l'accident n'est pas une fatalité dañu bàyyi yàlla quand ça va nga ni sama liggéeyu ndey la quand ça ne va pas wala nga def benn bêtise ñu ne ndogalu yàlla accident boo gis am na cause multifacteur moo ci nekk tey bu ñu jëlee li ci xaw a doy waar mooy saa bu accident amee première réaction dans l'émotion permis la ñuy wax nañu seet ni ñuy joxe permis yi dafa yomb le titre ne fait pas le conducteur parce que tey passage yu permis de conduire seetuñu acuité intellectuelle u nit ki say capacité à maîtriser l'outil la ñuy évaluer boo paree jikko ji nga am bu ñu la joxee permis bi même jikko boobu ngay transposer dans la circulation kon nañu bàyyi titre bi cause fondamentale bi mooy bu ñu jëlee statistique démembrement état yi nekk ci sécurité routière yépp bu ñu bëggul jouer au tartuffe 99,99% accident mortel yi yiy jur nombre de morts yu bari yi c'est les chauffeurs qui se disent professionnels yàgg dawal yi la ñi ñuy tooñ naan leen ma voiture seen accident yi ndaw ci biir dëkk bi la yem dañ lay romb xoos la toj sa feu mais accident mortel bu ñuy dénombrer un certain nombre de morts c'est à l'actif des chauffeurs professionnels ñoom ñëpp dañuy def capacitation seeni conducteurs Sénécar Tour Dakar Dem Dikk société hydrocarbures yi Locasen ñoom ñëpp parce que xam nañ ne oto bi ñu jël jox la ko yow moo ëpp lañ lay fay donc ñu former la dina tax seen liggéey gaaw seen matériel ñu koy sauvegarder dañ leen defal ay renforcement de capacité am na ñoo xam ne semestriel am na ñoo xam ne annuellement tey am na ci ay sociétés yoo xam ne boo dawalee 1 an amoo constat amoo dara dañu lay primer dafa neex sa jabar taxaw say doom taxaw ñu lay jox raaye naan la yaa dawal kenn constaté wu la xoosoo kenn pendant 12 mois 365 jours parce que boo da ngay liggéey avec la conscience tranquille amul njëkkante amul dara heure de départ la heure d'arrivée nga def sa kii jël sa lot de bord def sa tracé def sa lépp te on leur apprend aussi la gestion de la clientèle amul ci transport public yi
waa ji da doon raxas oto démb ñëw na service des mines déposé na uti na permis ah ndijaayam jënd na bus ñu jox ko maanaam ñoom dañoo am strict bu ñuy jaay bu ñuy teg ci kaw seen chauffeur parce que duñ la yoreel dara mais en contrepartie yow tu es l'interface entre oto bii ñu bind Sénécar Tour ak population bi ngay bokk tali bi da nga am looy jomb da ngay am looy ruus c'est très important ñeneen ñi ñëpp ils sont sur la même ligne ay hydrocarbures doo juróom mu oto ak camion hydrocarbures te type de transport bi ñuy def moo gën a dangereux parce que c'est le transport en ballon ndax liquide la ñu transporter pour mu dévier trajectoire oto bi lu yomb la mais dañ leen koy jàngal ba pare di leen ci soññ di leen ci primer mais tey bu ñu demee ba le gain moo ëpp valeur bakkanu sénégalais bi parce que njëkkante bi lan la def ñetti voyage bu la borom oto bi laajee 100000 nga bëgg a lijjanti 200000 boo xam ne beneen 100000 ba yaa koy moom mooy indi lii mais man en tant que directeur d'auto-école j'ai une part de responsabilité maanaam honnêteté intellectuelle boobu lañ soxla transporteur dafa war a toog ne am naa responsabilité chauffeur bi ne am naa responsabilité force de défense et de sécurité ne am naa responsabilité ñu taaj responsabilité yëpp ñu ne léegi lan mooy esquisse de solution ba ñuy jëm ca solution finale on ne peut pas avoir 0 accident mais nañu bàyyi di ko teg ci ndogalu yàlla parce que tey chauffeur professionnel yooyu parce que li tax ñu leen tuddee professionnel ils ont des catégories professionnelles mooy poids lourd transport en commun super lourd mais amu ci kenn ku xam buntu auto-école pour ñu jàngal la les points les plus basiques du code de la route te code de la route moo yor comportement conducteur il s'agit pas de déplacer il y a une différence entre conduire ak déplacer ils peuvent déplacer un véhicule de 40 tonnes mais est-ce que les normes sécuritaires yi war a encadrer cette conduite de ce véhicule de 40 tonnes est-ce que am nañ ko est-ce que préparer nañ leen ci la gestion de l'itinéraire la gestion du trajet la gestion de la clientèle même alimentation dafa am solo ci routier ban heure nga war a lekk il faut manger léger boire beaucoup d'eau yenn repas yi waroo ko jël dugg ci gargote jël ay kenn xamul mais boo dawee bu la ngelaw lu ëppee tu perds tous tes réflexes temps de repos dafa am c'est pas que dama leen di pointer du doigt à 100% mais dañ ci am une grosse part de responsabilité sëñ bi client bi dugg ci oto bu weesoo yàlla suñu borom bakkanam chauffeur ba la ko dénk nga am responsabilité morale ñëpp gis nañ fi vidéo virale yi doon daw ci Facebook ay gosses yor bus di fo gis nañu chauffeuru camion buy dawal teg boolu añ domadaa di ko lekk di dawal après ñu ne permis de conduire la mais gis nga soo bëggee dëgg-dëgg sanction il faut que mu am toutes les grandes évolutions sont nées de grandes révolutions te man dama am une philosophie je dis que un problème se règle par un problème se règle par un problème parce que tey boo sanctionné tegaat nga kooku beneen problème kon réglé na problème ba mu doon def ñu bàyyi masla bi teranga bi c'est devenu maanaam dañ nekk ci comme ni ko anglais di waxee calamity roads la ñu am léegi au Sénégal maanaam les routes sont devenues des mouroirs 62 xaw ma 64 personnes la ñu waxagum ne mooy bilan bi pour un petit pays comme le Sénégal de janvier à septembre on a dénombré plus de 580 morts ci accident la route tue plus que le Covid en attendant qu'on puisse avoir des routes à 3 ou 4 voies accotements yi nekk ci àll bi c'est des accotements yoo xam ne c'est raviné maanaam amoo sax foo taxaw parce que ay ravin la bayal boobu nekk ci àll bi lu tax mënuñoo yokk accotements yi on parle d'accident parce que y a peut-être une fausse manœuvre un dépassement dangereux mais ñaata cas d'accident en stationnement lañ fi dénombré oto bu paan mënul wàcc tali bi nit daw ba dugg ko tey sénégalais bi nga xam ne moo yor oto man bu ma xalaatee ne nee nañ ma tey da ngay alaaji da ngay bëgg a dem passer ji visite technique nga àbb sa morom triangle de présignalisation nga foog ne yaa ngi nax ka lay passer visite technique soo paree delloo ko sa bopp ngay nax moo lay waral ngay teg ay xob ay briques ay pneu
Et je le dis, c'est une valeur technique. À partir du crépuscule, les formes et les couleurs changent. Dans bi commencé de 23h jëm 6h du matin mortel rek lay doon. Le corps commence à se fatiguer. Nga commencé ankyloser, engourdiru, membres yi commencé lâcher. Te doomu aadama du machine. Boo ci bëggee boole nag gëmmentu ak la nouvelle tendance, la drogue nañ ko wax. La drogue a infesté ce milieu. C'est pas de la responsabilité des transporteurs. Kooku chauffeur bi la intuiti personae. Yamba sàngara àndul ak dawal transport. Te man wóor na ma ne am na ci transporteur yu ma xam yoo xam ne buñ ko xamee ci seen chauffeur dañ koy dàq. On va mettre tout le monde dans le même sac.